تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكي بوك لولين ديني نيو الإسلام يوم صوت بدون جرم دي بتشين بدون لوكال بدون ñaanal di sakku ci yeen na xaram kafir la entay do jëriñ moo tax di fi ndax di fàttalente di yeesalante alquran dafa ne wa dakkir fa dakkir nafaati dhikra wa dakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minina nga xol day xomaag day tilim boo xomaagee aajo nàmm ko bu tilimee ñu war ko fóot ndax xol muy bërëbu xoolu suñu borom ci jaam ñi tax ci la taqwa nekk ragal yàlla lan yanaala llaaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum ne suñu borom ñetti néeg la am ci kaw dénd bi benn bu njëkk bi mooy di baytullahi alxaram ci des bërëb yi mel ne yi ñu toog nga xam dañ koo jagleel jaamu ko rek te leneen amul ca cër ñetteel bi mooy xol bu gëm xaddis bi ne sama asamaan si xajuma ci sama suuf si xajuma ci waaye xaj naa ci xolub jullit bu ma gëm kon xol lu am solo la ñu fi suñu borom indi ngir muy texeeg bindeef yi yépp xol rekk la mu féetewoo cheikhuna cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu suñu borom daf ko am lu mu ko jagleel ci li am solo ci nit mu di xol wax ne li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala xool na xol yépp yër ko mu gën cee sopp Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ko def ko xaadimu rasulillah alayhi salaatu wasalaam daf ko may xol yi ñi texe ñëpp du jeex mukk te lu ñu gën a yéeme moroomam mu waxtaan kon tey ci geneen wet boo xam ne rek gannaaw lu mu jëriñoo rek la mu bëgg moo di sëriñ bi àggee ca dayo ba ba jéggi ko te kenn xamul fu mu yemi li ñuy soxla ci sëriñ lépp mu fii ak ëllëg ak diggante bi di barsax mu mën cee lu kenn mënul kon wàllam yëpp mag ñun nag mënuñu koo fay waaye nag bu nu amee ngor liñ mën lépp daanu ko def ngir sant ko gannaaw buñ sant yàlla ak yonent bi ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa day njiit ci ñi nga xam ne xef yi mu bët bu nekk ak xëpp yi mën nañ caa mel mu ko seen xoli taalibe yëpp bu ñu feesoon adduna it da ko dale ca penk ba ca sowwu xol boo xam ne ak cofee la nu nga ca lu mën du ca dugg marum yàlla du dal ca bopp ba ko sax loolu xam ngeen ko ci bindam wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu wa wujuhu su'adaa tabyaddu te xam ngeen nit dana dund di jaamu yàlla bu dund bu yàgg dee dem ca safaan ba ngir ay mbir loolu lépp nag lu ko gën ka muy sopp diw rek ku ko yàlla yombalal na la yiwu àddina ak wa alaxira waaye ñu xam ne sëriñ bi gëm ñëwee it fekk diine ji ràpp mu war koo beesal fekk alxuraan tumuranke mu war koo teral yëkkati ko ba teg ko fa mu war a tegu fekk awliyaaw yi mu fekk ñu mel ne liir yuy nàmp yoo xam ne gisatuñu seen ndey mu war leen a nàmpal duy leen ba ñu fees yéege leen kan ku nekkoon am nga sas xam ne fay ko rek la war muy koo xam ne dafay kaamil dañ ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi
kaamil te am sañ-sañ boo xam ne du ko neexoon mu ne suñu borom tabaraka wa taala dugalal mbindeef yëpp àjjana mu dugal leen ci dugalal mbindeef yëpp safara mu dugal leen ci mboolem mbindeef yëpp boole leen benn tik ñu deewandoo ñu def ko ba noppi te loolu du tax mu wàññi dara ca matal xaq sharia ñu seet ku mënul awliya yi nga xam ne ñoo fi xeet xot ci mbir moo xam ne dañ koo jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala mu jaare ci Jibril jaar ci Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu boole tarbiya ak tarqiya mu dikk mujj leen mottali leen ni sallallahu alayhi wa sallam mottalee yonent yi ci mujj leen mu dal di santaane nag kon ne képp ku ànd ak moom da nga war a nekk kaamil ndax ku ko war a doon kon kaamil boobu nga xam ne moo di si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu képp ku askanoo ci moom war ngaa am yoon war ngaa am loo ko roy te xott na yoon woo xam ne boo ca jaaree da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow mu ne digal naa képp koo xam ne kii aju nga ci man nga jaamu yàlla ñooñu it bu ñu jógee ci moom dellu tëralaat ñeneen ñi la yéene naa la nga wuti feneen foo ko mën a amee képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg maanaam yoon wi ma jaar nga bëgg a jaar na nga defaru te ànd ak man mbooloo mu bari gàddi ko dem jàngi booba xamuñu lu dul jàng baax na waaye léeg-léeg nag mu am lu ko gën fekk nag daana gàndeeru te lu ko war daan topp alluwa di defar ba mu jub mu ko jox borom ne ko lii de lu màgg la doomu soxna ji jàng téere yàlla bi ba wat te moom war lu na bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk tam kitaat itam ñu koy jàngale xam la ne jullit bi li ko yàlla sant te mënu koo bañ a def ñu julli woor asaka aj bu ko mënee tam war ko boo ko xasee ba xam rek boole nañ la ci borom xam-xam yi jox nañ la ci ngën yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko li ci des nag maanaam taxasus la ci gën a ci yeneen xam-xam yi waaye jullit bi moom war naa xam na muy jullee na muy jàppe xam ndox mi jàpp xam na muy woore xam charte yi li koy yàq liñ ci sit lépp yomb na ku ko jàng xam ko te jàng moom du weesu mukk nit lu nit jullit tisbaar boo juumee ba sëlmal si ñett rakka na nga koy defare yomb na jullit takkusaan boo amee ñaar rakka sëlmal wala nga dolli benn muy juróom na ngay def loolu yomb na ñu xamal la ko nga daldi am tuyaabay xam àtte julli booleeg boo juumatee mën koo defar ndax julli goo juum te defaraat ko ëpp na daraje julli bi nga juumul juróom-ñaari yoon xam ne lislaam googu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyiwu ko ba ñu fi jóge du ngeen amee bët te seet di nga gis ne ba léegi ñu ngi koy def ndax Cheikh Mourtada Mbacke mii ataala allahu umrahu wa nafaana bi dafa ngàbb tànkam ngir dundal lislaam ngir feeñal lislaam ngir xamle lislaam ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rek ko tax a jóg du toog këram du toog feneen noppaluwul nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii nu toll amul jenn jihaar di toll na noonu ndax yàqu-yàqu yu bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam mu di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale di teew ab teewaayam rek nit ñi di ko xool seeni xol di beesaat bu leen gën a jën ci lislaam kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca radiyallahu anhu murid yi nag bu seetee ne wala al ulama wa rabbaani yoon yi dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi bare ne nooy bindee fii kon yoon yi jëm ci yàlla bari na lool sallallahu alayhi wa sallam nee na muy maan juróom-ñaar fukki soxba ñi juróom-ñaar fukki càq la ay car ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bi ci gën a suufe mooy fekk ak dëkk wala doj mu nekk ci yoon wi mën a gaañ nit nga yëkkati ko parandal bi ci gën a kawe
mooy xalaat yàlla ci sa biir xol dëgg ba yëg ko wala jihaar ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bokk na ci bokk ci juróom-ñaar fukki shu'ab yooyu la lépp luy dindi lor ci nit ñi yërmande kon ci la am njëriñ ci nit ñi ndax ku yërëm suñu borom yërëm la jullit bi na fexe am xolu yërmande bu mu yéene kenn lu bon bu mu fexeel kenn lu bon na fexe ba wattu moroomam ci teew ku fàttaliku bis boobu lépp luñ ne la dana waral jàmm nga am jàmm ci bis boobu danga ko def xool nag ni ma waxe woon ne day tilim ñu war ko fóot xalaat bokk na ci ay póotam suñu borom dafa ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab annar gaa ñi nga xam ne dañuy xalaat seen borom màgg gi mu màgg sañ-sañ bi mu am kattan gi mu amee boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kattan la wala mën la nga xam ne dara fàdduwul walis ko te bu nekk bil mirsaadi jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te da nga fa jaar nga xam ne dana seet sa lépp te bu yërmandeem dikkul dana doy waat nit ku nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la ndax dañuy rob rek dem sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ne ñu soppil la garab yi mu di jur doj yi mu di wuru sa xaalis mu ne lu ma koy dee maa ngi mel ci àdduna ne tukkikat bu waaxu ba ñaq romb kër garab taxaw fa tuuti ñaqam fere mu jàll noonu laa mel ci àdduna noonu la ñu si des it ñëpp mel de kon nag lépp loo jëndee ëllëg danga ko rëcc ndax dara rey àdduna jarul daray àllaaxira dara rey àdduna jarul dara rey àllaaxira te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat téeméeri at yi wala juróom-ñeent fukki at yi wala juróom-ñett bu jeexee mu dee mu xam ne sax dana dund fii ba booba waaye yow yaa ngi xëy xamuloo da nga fanaan da nga gont da nga yendoom déet yaa ngi gont xamuloo da nga fanaanam déet kon bokk na ci tëkku fàggu fu nga jëm te loo fa dawalul doo ko fa fekk doomu aadama yi bari na si ñoo xam ne ci bàmmeel gi ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar doy na mbugal rawatina bu ca yeneen xaq nekk te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñangoor lay doon di màtte am na ci yoo xam ne jiit yi fette lay doon am na ci yoo xam ne xali safara lay doon te xaq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ak bu yonent di xeex ak yéefar yi jaay bakkanam yàlla ba ñu rey ko suñu borom dellu ko dundalaat mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu bekki du jéggi siraat mukk te fayul bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko moo tax dana rafet dana doon xel nit ki di def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu amee li xaq ndax bu ko defee ñoo ñi mu ameel ay xaq mu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq defoo day dellu si moom rek kon nag perte ni wuti waaye dara gënul metti yawmal qiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi xusamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw lu njëkkati ci ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam ñu jox ko ba mu jeex tàkk di si wa dara li nga amee ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a fay lu dul ñu fab ci seen bàkkaar lu toll ni la leen tooñoon rek teg la doom nga leen di mën a fayee su borom tabaraka wa taala nag bari na yërmande lool yërmande nit nag dañ koy sàkku dañ koy sabablu ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñu di peese say jëfam muy fay xusamaa yi di leen fay ba jeexal benn waaye ñëw ni ko ah fay ma waay ah lu ma lay fayee man dematuma dara jàmmale suñu borom kii rek daf ma ameel na nangam ak nangam te wax naa ko mu ne du ma fay ndax jeexal na mu ne ko ah lu mu la ameel mu ne ko nangam mu ne ko ah jeexal na lu mu lay fayee quoi xaw ma ko de waaye xanaa dama ma fay de
kon mu def nag suñu borom dal ne jaam boobu yi fayu toogal mu toog ci suuf mu ne ko téenal xool asamaan mu téen xool mu ne ko loo gis mu ne ko man de li ma gis doy na waar ñu ko li ma gis de ñu tabaxe ko wurus ak zabarjat ak yaaquut ak marjaan xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka waaye doy na ko waar mu ne ko kooku kenn moomagu ko ku ko jënd rek ko moom mu ne ko ana kii yooyu ko am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man mii am naa njëgam waaw luy njëgam xanaa nga baal sa mbokk mii li mu ameel bu ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de mu ne ko kon baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana ko kooku yërmande suñu borom a fa àgg yërmande suñu borom a àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ga sappu ci miiru la araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy tër dee jox yonent yàlla yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day ne ko xasab mu rendi ko mu sappu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax kooku moom xàmmeeku ne ko eey sa waay yow de waay mas nga mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naa mu settantal ko ne wax nga dëgg de mu ne ko waaw ndax mun nga ma dimbali waaye mu ne ko nu ma lay dimbali mu ne ko nga waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam moom dugal la ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke mu ne ko loolu de man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek suñu borom kii de mas na may ndox fekk ma mar lool moom de dafa bëggoon nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu làq ko ci juróom-ñaar fukki géej yu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana ñu dugal ko àjjana waaw mu ne nag kon jëmm ji bu nekkee ci bindam tuubi salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala muwaay bu naafiq wala bokk jës bu tamab wala genn xasida gu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tiyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko lu dul alquran ak hadis soo bind ma ko gënal kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yëpp sax ñoo dala gañ la waaye xam ngeen ni ñu ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ na nangam la gën a ci la gën a aay bari nañu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daal war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci bu farla soon yi maanaam ñi perte ñuy desewul dara daal ndax bu ñu dekkee yowmal xiyaam dana am ñoo xam ne dañuy dekkee wàccaay wu gën a rafet dara du manqué te lu gën a rafet moroom la ci bañ ci la seetaan am ñoo xam ne mbubb ak tubéy rek duñ sol daal duñ sol mbaxane ñuy dekki tubéy kese la ñuy sol seen koll bi ne ci biti ak ñi nga xam ne dañuy ngemb wala ñu sol kiloot ak ñu sol slip ak ñoo xam ne xaaw pàlle doo ngay wër seen migri ba bëy ak xar yi topp ci ñoom di leen ree day na waar àllaaxira day ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ ñi nga xam ne seen jikko moo doon rëy dañ ne junni nit lañu bokk benn sëriñ du tax ñu yem de ndax kenn ku nekk la ngay jëf fa ngay rawee sa morom gannaaw moom ni ko sëñ Moussa Amar waxee léegi moom kenn ku ci nekk àgg na ci dayoo bu wóolu ci sëñ Touba yaakaar naa ne benn murit gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jafe na xam ndax kenn ku ci nekk jaral na la nit ñu ko fi jaral na la ñàkk loo amoon kon nag gëm ak sopp bi moom mu des ñu jiw ndax sëñ bi loolu loo mu woon ci taalibe yi ne leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm déedéet daan santaane farlu waxtu mu daan may nit ñi ci waar leen ak yéenam lu mu gàtt gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na day dal di day dagg fa wax jeex fa kàddu ga toll woon fa lay yem daal di ne bërit ne irji'u ila rabbikum daal di ne kàpp bunt def duñ ko gisati boobu muy génnati farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci àdduna lu dul boroomam murit yi nañ ko jéem a xam ma ne doonte picc mu ñuy wax përintaan ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi doonte bu dee naaw mellantaan di dox suñu gaawaay sore ne waaye lu mu sore nu jéem a dox rek kon taalibe bi nu jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nag
dégg ngeen noonu mu waxee ni mu séddalee taalibe yi taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu yàlla te liggéeyal ko dana dem àjjana bi xayri xisaabin nag lu mat a seetlu la ndax alxisaabu kat day na waar moom ndax ramm moom dem na ba bunt safara dem na ba biir safara sax ñu xëy nit ca safara ca lëgg-lëggi safara fekk nit ub mbanaga ci moom mbanag yi wañax muy wëndeel ni doge yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax ñu seppi ko génne sax ram mu àgg na foofu ram mu àgg na ci sukuraat tàmbale bëgg a metti sëriñ bi ñëw fël ko mu gali njaga nit ki daal ci am jàmmam ba ba kanam rot du la jég lu dul xel fekk sëñ ba ca bàmmeel mu di ko gàttandu na mu yoo xam ne buñ tàllalee jëmee ci buntu bàmmeel rek sëñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxoom masoo denc ak ñeew dëkk bu ko dencee ba génn biñ delloo ci kër ga di waxtaan ñett ñu yëgoowul ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay jëpp lu gàttandu ñeew bi biñ koy dugal ci bàmmeel ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu kenn ku ñu wax ko kon nag waa Sénégal ñëpp tonaraan kam ndax bëgg rek yomb na ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dana jafee xam ndax Sëñ Tuubaa ku gëmul woon wilaaya gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam lépp a mat rek boo dee jullit da nga ko bëgg fa bëgg yam dafa jóg lépp a mat lu ko sëñ Moussa Ka waxee ti ba ne xaw ma ne dëddoom nga ak maandoom nga béjjaaw ba yokku ko xam nga benn dina xam ma lan xam-xam ba yokku ko waaw fa wane ne lépp a matandoo kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maanu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul kon bi li di xol bi yërmande nekk faw yërmande yàlla tabbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk ne yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nee ndax yërmande daañu ndax picc sax dañ mu ne waaw fi kulli zi kabidin ratbin rahmatun bët borom res wu tooy rek mën nañ ko yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la mun rahima rahman wala dabihata asfurin dana am jikko ju rafet ne yomal sa am jikko ju rafet la ñuy jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet te dara gënoon a diis lu nga koo diis lu alhamdulilah kon jikko ju rafet mat naa sàkku gannaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dana tax duñ ko lakk mën nañ ko mbugal waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ju rafet baax na lool doomu aadama nag du juddu mag lu ci bari nga xam ne boo fa bay siniñ wi di ko dóor ci dàttu garab gi waxtu wu dalee rek am na lu dagg noonu la tur yàlla mel ci xol boo ko teewloo waxtu wu dalee rek am na lu turum ji mu dindi dana dem nag ba setal xol bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi di soppi cër yi yaru bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy leer yàlla bu mu fees daan waxtaane tuuti ci xoqa yi ci sëñ bi wax ci wet googule kon bari njëriñ ci jullit ñi baax na lool dana xett li nit fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubawuñ nga fexe ba jubale leen kenn xamul tuyaabaam nu mu toll nit ki yéene boppam yéene jullit ñëpp li mu yéene boppam moom lañ santaane naka noonu toroxlu ndax toroxlu day dindi rëy kat moo alagoon iblis ndax bi mu ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin rëy googu ko alak rëy nag ñeneen ñi yàlla rek ko jagoo ko ci fekk mu lakk la dafa amoon benn wàll yi boo xam ne dafay dox ci yoon wu sew woo xam ne bërit rek bën ak ndox nga xam ne boo jàddee rek sa tànk bi dugg ci biir ban bi sa yére yëpp yàqu muy dox ba dajeeg benn xaj rek dal di jàdd ci ban bi xaj bi jàllum sookar taalibe yi toppoon ci moom ne ko yow nag daal sëñ bi yaa doy waar xaj bii rek nga xam ne xamul dara moom muy tax la jàdd rek ba tax nii ci ban bi mu ne xaj bi doon moom a gën fuuf
doon da nga dajeeg yàlla bis tuuti ba mu ne leen lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko lii yaa ma ko jaamu woon nangu naa ko wala gàntu naa ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya kon nag doy waar a ngoog kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg ñu ngi lay laaj xol ba ñu fekk réew day yërmande dina ca jafe dugg waaye xegu itam fekk say cër bokk na ci lii maye leer yi tax a fees dëddu àdduna dëddu nag tekkiwul bañ a fàggu de wa alam bi anna al kasba laa yunaasi tawakkulan la takku daa itlaasi de si Ahmadu Bamba radiallahu taala an wax xasbuka min tawakkulin allaa tara mujra risqika siwa rabbil wara doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek yàlla doo nga lay wërsëgal da nga sàkku sabab yi nag nangam ji nii la ñuy sababloo ngay sabablu boo sababloo it booy sabablu da nga am yéene jaamu yàlla ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo kii jaar ñooyam tuyaaba képp waaye nag yéene ci la nit ñi rawante ndax am na jaamu yàlla yoo xam ne farlu nañu ba amuñu jëfi aada maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene bu ñuy naan am nañu yéene bu ñuy toog am nañu yéene bu ñuy nelaw am nañu yéene yéene ge ji ñu yéene nag ci jaamu yàlla benn da ngay noppal jëmm ji ngir mu amum noflaay bu mu jógee mën a def li ko war nga yéene ko tëdd nelaw yaa ngi jaamu yàlla ngay lekk si yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu bi yàlla dafa war a jaamu ngay lekk am yéene jooju yaa ngi jaamu yàlla lépp looy def noonu quoi bu fekkee ne xëy nga ne képp koo xam ne defal naa la dara muy njëriñ ma tey ko wala teyu ko ma xam ko wala xaw ma ko def naa ko ngir foofu naa yéene loolu lépp def naa ko ngir yàlla ba nga juddoo ba ngay xëyee yeewoo ci sa lal ba ngay nelaw yëpp yaa ngi jaamu yàlla kon nag yéene rek moo am solo innamal a'maalu binniyaati waaw booy jëfal sa àdduna ni nga jëf ba mel ne doo dee mukk te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ne la suba ngay dee ñaar yooyu nañ koy boole jëfal àdduna ba mel ne doo dee mukk jubluwuñ ci nga jëf ngir jëriñoo ngir bànneexoo ngir denc nan nangam am naa ko déedéet foofu ci loolu dañ ciy jublu jëf li ngay jëf bul ne sax danaa ko fekkee du ma ko fekkee jëmbatal sax bu la ñaari waxtu defoon ci àdduna sax nga yor garab na nga koy jëmbat ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàndarma bu mu war a jëmbat saa di taxaw it ba na fexe ba saa di taxaw mu jëmbat ko maanaam dañu ne kooku li mu na mu mooy taamiru dunya li iradatil axirati da ngay liggéey àdduna ngir nam ci àllaaxira sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha am na benn bis mu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs mu di ko joxe ko ba reer jot mu reere wuy ba mbindaanam ne ko li nga gis sedd lépp tey ci alal mënoon nga ciy jënd genn wàllu liibaru yàpp waa lekk mu ne ko sama xel du mu ci ba ma ko waxoon ma def ko nga xam ne Abdurahmaan ibnu Awf radiyallahu taala anhu te ñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen raaytu Abdurahmaan ibnu Awf yadxulul jannata habwan gis na Abdurahmaan ibnu Awf muy raam di dugg àjjana te borom xam-xam yi firee ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool te alal mooy shaqiiqu ruux xol mooy palaasam te lay bëgg alal ragal yàlla itam palaasam mooy xol xam ngeen ne ñaari nit bu ñuy xëccoo dara ci ëpp doole mooy yóbbaale waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëpp doole yóbbu bi ko yóbbu dana yéex mu ne nag Abdurahmaan ibn Awf dafa bari woon alal lool te alal neex mu ragal itam yàlla lool waaye ragal yàlla gee ëpp doole alal ji ragal yàlla gi nag di ko xëcc jëmee ci yàlla waaye gannaaw alal ji diis nag moo tax mu mel ne kuy raam ci biir xaay kon dëgg li munu tekk mooy dañu xam ne rek buñ ci wékk suñu dara ndax nit ki nga xam ne amul dara te am nëbët yu bari fu mu toll alalay nekk ci boppam am fukki million am milliard am junni million moom moo ne ci boppam dañ koy xisaab ne borom alal ji ki nga xam ne itam am na alal ji fees adduna waaye defu ko ci xolam saxul ci xolam yàlla la saxal ci xolam xam ne rek ci loxoom la nekk kooku boo demee du ab xisaab bu deewee moo tax gaa ñu baax ñi di ñaane ne allahumma inzi dunya min qalbi wala tanzihu min yadi wala tanziha min yadi su borom na nga génne adduna ci sama xol waaye bu ko génne ci sama loxo ndax boo amee adduna ci sa loxo da nga ci mën a jëf lu baax ni Sidna Ousmane defoon Sidna Ousmane moo gasoon biir ruumata xam ngeen ne lim ci am ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana ku yokk sunu jàkk ji ma war kër ci àjjana Sidna Ousmane ko def xam ngeen gisul osra fi Sidna Ousmane ko def te loolu lépp alal ji bari ji mu amoon teg def ko ci yoonu yàlla moo tax ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy lim jullit ñi du ñëwee ñaar ñetteele ko waaye nëbët ñu gudd moom dana waral ak waru ba maa dama day jullit day gàttal nëbëtam
te xam ne rek na sabab lu rek waaye bu mu guddal mi bëtam lu jot yàlla def ndax li muy ñëwtu xamul moo gën ci moom xamul gënul ci moom. ak mbañe itam bokk na ci li bon bëggante loolu santaane rawatina jullit ñi rawatina taalibe yi ci biir jullit ñi ndax li ñu bokk day lu kenn amul kon war nañoo boole seen bopp kenn ku nekk sa bopp daanaka xaw na laa war a gënal sa morom li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon sahaaba yi ba kenn ku ci nekk mel na sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp. xam ngeen xisa ba bu bopp gëleen boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqiir ci sahaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool yàpp yu neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko ñëkkoon a jox. xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne day saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag war nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd lu dul lu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek su gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen xisa ba bu bopp gëleen boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn sàq ci saxaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool yàpp yu neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko nekkoon a jox xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne day saxaaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag war nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd lu dul lu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek njëriñ nag gannaaw coon rek lay ñëw njëriñ gannaaw coon mais lépp lu la waaye rawe fam koy def yaa ngi jàndoog moom benn nga tàyyal ko wala nga naan bu ëllëgee wala bu gannaaw ëllëgee wala nga ne damaa sonn naa nit ba bis sàng wala nga naan aw ba jot te mu ne alfaqru doy nag inna waqtihi fu mu toll rek na fexee def lu ko jëriñ rek ndax kat lu mu tuuti rek bu fekkee ne sell nga ko te yàlla rek a tax fay ga dana bëri ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Muaaz boo ragalee yàlla dëgg mu tuuti loolu ci jëf ndax doomu aadama mën na am jamono boo xam ne julli na ñaari rakkaa ñoo xam ne teewlu na ko teewlu boo xam ne rek mën na koo xettali mën na koo def ci biir xolu sëriñ bi ba nga xam ne sëriñ moom la jiital ci lépp kon nag bu ñu seetee nag murit yi bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa loolu musal ci nax-nax yu bari waaye farlu moom kenn doolu wëlis ko moom góorgóorlu ndax képp koo xam ne ci lam bëgg a gën li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn koo xam ne ci it la mu yeyoo moo gën li nga yeyoo wala la muy am lu ëpp li nga am war na laan gën a nangoo sonn bari jéggalu taalibe fu mu toll day faral a jéggalu waaw waxtu woo jéggaloo rek ñu baal la sa bàkkaar boo Sëñ Tuubaa ko bindu de nee na boo bëggee ba nga am bàkkaar di gën faral a jéggalu dul dëkkee jéggalu astaghfirullah al-azim te jullit rawatina murit day fonk ñaan moom loo am solo la ndax bu fekkente ne nit ki koy ñaan na mais man de teg ma yàlla jox million mais suñu borom nangu ñaan gi ba noppi seet ne nit ki kat ñeenti fan ko desi ci àddina kon du lekk million bi ñu ngi woon na ko ba noppi waaye million boobu mu wotteel la ko nga dundal ci juróomi at ba dellu ñaanaat million bi bàyyi woo mu may la ko ba noppi gis nga kat am na tawat ji ko war a dal waa ji te bu ko dalee day fajoo ci million bi daf koy fajoo mu mën a ñaan nga rek waaye mu wutale ko mu remplacé ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal mais kon ba mu muy gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko mu sokk koy jox moo tax ñaan booy ñaan dafa am charte di charte yi ma tee rek nga la wóor ne nangoon waaye bul na mukk nanguwul tax dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee du la jëriñ mu fayee ko loola boo continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la moo tax ci ñu ko gën a gaaw a nangul nga teewlu sa melaw sëriñ bi nga yaakaar nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu waaw parce que dañu ma ko waxoon rek sëñ bi def na ci ña dooj jëñ ci wépp ña dooj jëñ daanaka ci lépp am ko waxoon rek xam nga ne bi muy tëral yoonu murit ñu ko tàmbalee ci ñaari téere yi mu bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw xoq gàtt na waaye mata na yoonu tasawuf yëpp
suuf bépp ndax taalibe yi dañ daan boole ber bi mu leen ber duñu jaxasoog waa adduna nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ bi ñu jëw tàggale leen bàkkaaru bët bi ñu xool woon ndax nekkuñu si dëkk bi ne da ca daara ja wéet tàggale leen ak bàkkaaru nopp bi ñu dégg itam ay caaxaane ki po ak jëw ak lu bon noonu itam leen tàggaleeg bàkkaaru loxo suñu loxo du laal lu xaraam suñu tànk du dox jëm fu araam noonu ñu leen segale mboolem luy bàkkaar fàttaloo leen adduna ci daw gi ñuy daw xiifal leen ngir toroxal seytaane dàq seytaane ñëwul ko doole maral ko ba du leen jege boole ci xasaay yi tur yàlla yi ñuy jàng dal di àgg ci yàlla loolu moo doonoon métti dem wala nag bu ñu koy tëral la tëral xoqa ko ala saadatina amwaati te kii la raadi alayhim ka samawaati xam ngeen wax nañu qaadi ma jaxate naan moo bindoon baatu xoqa bi rek yónnee ko suñ jéeg ak yeneen circonstance yu bari yoo xam ne seen wax ne ko waaye xoqa moom mu leer moo di bu ko ma jaxate kala rahimahullah bu ko waxee bu ko waxul suñ bi daf ko bind ngir yoon wi tëral yoon wi ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg taalibe yi la bëgg ñu jaar ci noonu mu doon def taalibe yi nga xam ne daje naa ñoom ndax leer bu fekkee ne sëñ bi mat sëñ dëgg day xëcc leer gi ba mat ba lépp ñëw mu bàyyi ko fa ndax su fekkoon ne moom ci léppam mu mat mu mu feeseeg mu mu mateeg mu mu doonoon lépp mu war na képp ku aju ci moom àjjana ba noppi dem te amul ñeneen ñu mu tërbiyee duy leen ba nga xam ne bu demee ñoom ñi dañ koy sottali ku dem bàyyi ko fi mooy mujj ñëw seen chance bu bari loolu moo taxaw mu tël nag yoon woo xam ne jaar loo na ca ñu sëfoon ci ñoom ñoo ko ñëw muy kon ngir jàngal leen ko mu wane ay melo yi nga xam ne meloo wan nañ ko wax ci te billaahi gën a est-ce que aw mun aw gaay wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne béréb bu ñu wàcc avec suñu borom daal di fay wàcc ci baatin ak ci zaahir jaww jëpp suñu borom daal koy leeral nit ñi di noyyi leer gi di ko naan te duñ ko yëg képp ku gëm di ko la mu ne tusaaqu kullu ardin yanziluuna bihaa fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di nam yàkkamti yoon di leen yàkkaw li ko ñi nga xam ne suuf su mar a mar noonu la yàkkamtee taw idaa laqitahum aw kunta zaa'irahum bihim faaraqatka dahra aw zaaru boo waxtu boo doxee ba dajeel ñoom wala nga dem ziyaar leen suñu borom dootu la bindal bàkkaar mukk ci sa bind ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i al-faqru wal aaru ndax ziyaare bi nga dem ziyaare ngay dana suñu borom dafa la jëpp teraanga tamit daje gi nga dox ba dajeeg ñoom ñàkk a gàcce suñu borom tàggale na laan moom daañu nga xam ne asamaan ak suuf si dañ leen di jooy ndax melo yi ñu meloon nga xam ne mooy melo bi nga xam ne moom la sam di wane ci xoqa te jaarale woon ci taalibe yi te ba bi nga di ci jaar ba faw wala ñu njëkk biñ ci jaaree jaar gu mat ba noppi itam bu ñu demee itam seeni reglaat dana màndi ñi ci des ak ci seenu mar mu ngi teg ci layaali alayhim wa shuhur ma am guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañ leen di jooy xam nga ni gannaaw xoqal diir bu yàgg lu jóge fukki at waaw ëpp na fukki at la way bakkeetu bakke saadaat kii bi sax waxtu yi xam naa ni si doy na tuuti mu tànn si yenn si doy rek mu ne qawmun bi aslahatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karaamaati mu ne ay gaay la ñu ñoo xam ne woon gànnaay yi nga xam ne moom la suñu borom tëbb jox ko gaayam yi gànnaay yooyu la ñu fab xeexa ko seeni noon ba natt leen noon ñi kat dugg ci noonu ci nit ñi noonu seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna xataa alaw ba ñu kawe lool bil mazaaya ci ay may wal karamaati ay mazaaya ay may lan mooy mazaaya ci ahlu tasawuf li ñu dégg mazaaya may yooyu mooy lan may gi day wàcc ci cëru nit ki képp mooy li may wax woon ci tudd yàlla tuddkatu yàlla bi ñu am na foo xam ne bu fa tolloo waaye sori na mazaaya yooyu ñëw mazaaya yi ci cër yëpp la nekk masiya bi
bu téenee xool asamaan seen aras ak kursi seen lawh mahfuus bu xoolee seen tabax li suuf bu xoolee ci horizon bi seen ba fa àddina yam wet bu mu doon muy ci bët naka ci tànk diggante tànku ak soow mën na ko jóg ci benn jékku mën na ko cee dox borom mesure yooyu naka noonu ak déggam itam nit day nekk fii ci France nit di wax ca Indochine di ko dëgg te wëkk tegtal yi du jeex lañ ci am naka noonu ba ciir yëpp nag yow moom musaa yooyu wala karaamaati karaama yi nag moom tedd nga yooyu mu leen jox tedd nga yi moom mooy doot boo xam ne bii mooy ñu ko waxee woon ci li lay xaw ma Ibrahima lu dul suñu dëkk nit dana ñëw jox la loxo duñ ko bindal ci bàkkaar ci juróomi at wala kii moom ko jox loxo ci fukki at duñ ko bindal ci bàkkaar kii ba nga muy dee duñ ko bindal ci bàkkaar kii ñu baal ko ba faw nga xam ne loo laal mi barkeel lu askanu ci yow barkeel muy karaama yi kon nag musaa yooyu ak karaama yooyu moom nga xam ne not nañu ci gànnaay yooyu suum noonu yooyu yëpp ba amatuñu noonu suum diggante yàlla di xàll mu leer nañ ñu dara doxal ci diggante bi moo moom loolu le diggante maqaama yooyu nag ak maratib yooyu moom la suñ bi daan fàggul taalibe yi taalibe yoo xam ne dañ leen di nëbb yoon yàlla defal ndax fañ danañ sakk nopp taalibe bi bëgg a àgg damm làmmiñam damm ay tànkam damm loxoom la mu waroon a dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg la mu waroon a séen du ko séen la mu waroon a xam du ko xam ñu nëbb ko lépp te fokk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom waaye